de presse. li gën a fës ci yëglekaay yi dañu ci ànd ak Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca fanweeri bakkan ak juróom-ñett ñoo dee ci tali bi ni ki démb ca diwaanu ñibbi ca Kaffrine ay waay lii tamit mbaa jàmm la bés bi la journée benn bis bu jugoon Tambacounda ak benn bu jugoon ci Dakar ñoo mbëkkante lu jege ñaar fukki bakkan rot ci allahu akbar yëglekaay bi na janvier 2022 ba suñu jon yàlla ay tey lu jege ci juróom-ñaari téeméeri bakkan ñoo rot ci réew mi te lépp tali bi la lii bés bi la journée njiitu réew mi Macky Sall moo déclaré ñetti fanu dëj national ci réew mi ginnaaw musiba gi dal ci Sénégal te ci altine gi lay door libération ne li am démb ci tali bi mëstam ci réew mi déedéet fanweeri bakkan ak juróom-ñeent dee ci l'accident ci saasi lopp téeméeri nit amee ci gaañu-gaañu fukk ci ñoom nekk ci état bu doy waar am na sax waxtu ñu nekk ci réanimation ndax seen bakkan ci xottu gerte la nekk libération ne ñaari bis yi téeméeri nit ak ñeent fukk lañ yeboon te benn bis moom daanaka ay punoom yëpp a yàqu ginnaaw tiis bi dal ci kaw Sénégal njiitu réew mi Macky Sall ne lii mënta wéy ni ci réew mi li war dëgg mooy jël si mesure ngir mu dàkk ci Sénégal alerte quotidien deret gu bëri moo tuuru ci tali bi jooy yi bëri lool bakkan yu bëri faatu ci ñu bëri tam am ciy gaañu-gaañu l'observateur ne horaire yaa ngi bëgg réewum Sénégal Barça ndax ci benn accident ci benn guddi fanweeri bakkan ak juróom-ñett ñoo ci rot téeméeri am ciy gaañu-gaañu ne nag guleen la ci réew mi ndax mësta am ci Sénégal ay témoignage yi nga xam ne moo bàyyi ko ci secours si bu la gën a doy waar daal nga ne ma bii la am na ci tamit benn xale bu jigéen boo xam ne daa wane lor moom laata muy faatu ma nga doon bëgg a gis benn doomam bi mu doon voyage ndool moom i tamit ñàkk bakkanam yëglekaay bi ne awalum daa wane lor ba yegg ci juróom benn weer ci accident bi la faatoo am na ci tamit benn wayjur bu góor ma ngi ñu nettali ñaari doom yi ñàkk ci bakkanam ci accident bi démb ca ñibbi te waxtu wi lu toll ci ñaar fukki néew identifié nañ leen fi ak ñuy xaar ñëpp ñooy ñan ak fu ñu dëkk yëglekaay bi ne gën gaa néew juróom benn fukki bakkan ak juróom ñoo faaru ci tali bi ci juróom benn weer te dara warul ko lu dul pneu yu bon yi nga xam ne sofër ci di jëfandikoo looloo tax ba Macky Sall ne lii la daal foo mu dakk ndax mënta way mukk ci réew mi le réveil ne lii lépp nag su amee lu di njàkk état bu Sénégal mooy njàkk ndax def na ne wàngu-wàngara ci réew mi dara du la ci fekk daal moo tàmbalee sekki jéego jëm ci kanam ci Sénégal yëglekaay bi ne fukki commandement yi la ñuy laaj dëgg fa la nekk ginnaaw bi ko état bu Sénégal jëloon ci atum 2017 yëglekaay bi ne neexul ba neexul nag waaye njiitu réew mi Macky Sall lajj dëgg la def ndax bu demee ba tey ji naan nag rupture fa mu am loolu mooy firndeel ni daal lajj ci liñ ko dénk transporteurs yi nag ginnaaw di xew démb ak tiis bi daal ci Sénégal nee nañu tali yi ci boppam ñoo xar loolu waral accident yi mel ni tulleeg mala ci Sénégal vox populi ne njiitu réew mi Macky Sall nee na gars yi def conseil interministériel ci lu gaaw ci njiitalu Amadou Ba premier ministre bu Sénégal yëglekaay bi ne li ñëpp di laaj nag mooy fukki commandement yi nga xam ne defoon nañ ko ci atum 2017 ana fan la nekk vox populi ne xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké woote na nag tey ji ñu wàccee kaamil alxuraan ci Sénégal wër nga këpp defi ñaan itam ci réew mi xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour askanu Sénégal gépp ñu koy déglu ndaxte nee na tey suba gi dina génn wax ginnaaw tiis bi dal ci Sénégal yëglekaay bi ne Ousmane Sonko nag Dakar na demeeku tour bi ak levée de fonds bi waa PDS di sàkku dëj national bi ñu nekk ñoom ñëpp sàmmonteeg moom te tënku ci dakkal lépp luy yëngu-yëngu le mandat ne waxtu wi kay réewum Sénégal ci boppam moo sëngéem xol yi fees drapeau yu wàcc l'évidence ne gars yi kay seen bopp ñoo war a bàyyi cirque bi ndax li xewoon ci bateau Joola daal moo xewaat tey ji ci Sénégal ginnaaw accident bi am démb ca ñibbi Mansour Faye ne maslaa gi ci boppam nag moo war a jeex ci réew mi sursaane en tout cas xol yi daal neexul te moom Macky Sall dem ma nga woon ca Kaffrine jël na lu toll ci ñaari téeméeri millions sunu ko bat jébal ko ñi loru ci l'accident bi ak njabootu ñi ci ñàkk seen bakkan yëglekaay bi ne gën gaa néew 40% ci accident yi am yépp ci Sénégal ay pneu yu kalaatee ko waral ba bakkan yu bëri rot ci te li gën a doy waar ci mbir yi ñoom transporteurs yi duñu jënd mukk ay pneu yu bees ndax ay pneu occasion rek la ñuy jënd looloo waral accident yi mel ni tulleeg mala ci réew mi rax ci dolli surcharge bi am ci oto yi nga xam ne saa wu accident amee ngir mucc ci daal du yomb le mandat ne ndax njiitu réew mi Macky Sall dina mucc ci coowal ñetteelu mandat gi joole ci Sénégal l'info le quotidien enquête ak direct news ne plateforme Macky pour 2024 samp nañ ko ci njiitalu Thérèse Faye te ñoom ñëpp nag nee nañu Macky Sall njiitu réew mooy seen candidat ci élection présidentielle yu dëgmal ci atum 2024 le mandat ne ginnaaw Thérèse Faye Moussa Sow njiital COJER nee na Macky Sall mooy seen candidat ci élection présidentielle yu dëgmal ci atum 2024 te moom Moussa Sow nee na Macky Sall amul choix ci mbir mi tàkku sañ te bañ sañ a nangu te seen tànneef gi nag nee na fu leer la ko teg lu dul jàmm ak jàmmoo gi nga xam ne bëgg nañ ko mu sax dàkk ci Sénégal ak moom Macky Sall fu mu jëlee réew mi fi mu ko nar a yóbbu lii waral seen tànneef jëm ci moom Moussa Sow ne ñoom ñëpp nañ ñu ngi ci terrain bi ngir seen bëgg-bëgg bi antu te nag loolee lay woon ndaw Sénégal gépp ngir jox ñaareelu quinquennat Macky Sall njiitu réew mi moom njiital COJER moo nekkoon parrain au final zone B bu Linguère ci week-end bi fa la xamee bëgg-bëggam gi yëpp ak jàppalanam jëm ci Macky Sall njiitu réew mi libération ne Habib Niang tamit noppi na ngir jàppale Macky Sall ci élection présidentielle yu dëgmal ci atum 2024 ci ndaje gi mu amal ca Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar moom ak gaay mi la ñuy fësal seen bëgg-bëgg ak seen njàppandal jëm ci njiitu réew mi Macky Sall alerte quotidien Habib Niang ak militant kay nee nañ kon ñu ngi ci terrain bi ndax ànd nañu ba jeex tàkk ngir Macky Sall nekk seen candidat ci élection 2024 yi te loolu dawuñ ci dara lépp lu mu laaj dinañ ko def yëgle kaay bi ne jigéenu taxaw Sénégal yi tamit nee nañu Khalifa Sall maire bu Ndakaaru boo woon mooy seen mbër ci élection présidentielle yu dëgmal ci atum 2024 yi vox bi ne Khalifa Sall kay nee na léegi ràññee nañu seen erreur yi bu baax a baax te lépp lu leen di gàllankoor daal xam nañu ko ba noppi lancé appel ci force de gauche yëpp talal leen loxo ngir ànd ak ñoom ci élection présidentielle yu dëgmal ci atum 2024 tribune ne mouvement Sàmm
sunu Sénégal itam taxaw na ba noppi dëggal seen bopp ndaxte nee nañu jigéen ñi nag ñooy locomotive réew mi ngir Sénégal jëm kanam ndaje wurée lañu amal ci njiitalu Fatou Binetou Ndiaye ñoom soxna yi fësal seen bopp ak seen bëgg-bëgg ci réew mi ne su réew du Sénégal mënta dem saa ñoom ginnaaw nag bu nu naqarloo enrichissement illicite bi guerre beeg jafe-jafe yi nga xam ne sunu Sénégal ñu ngi koy daj suba ngoon guddeeg bëccëg ñoom jigéen ñi réew mi nag ne noppi nañu taxaw nañu tem ngir indi seen njàppandal ngir Sénégal gu nu bëgg Sénégal yu yokkute ak Sénégal boo xam ne dal ak jàmm rek moo fi sax ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb yëglekaay bi ne jàkkaarloog Ada Fass taxaw na te fukki fan ak juróom ci weeru janvier gi daal lañ koy sëgg bëri ñoom ñaari mbëri seen nataal ci xër bu njëkk yëglekaay bi ku nekk ci Dakar fu sa morom moom sunu lamb yamu ca ndax nee na jàkkaarloo Marley ak Sokh fukki fan ak ñeent ci weeru janvier gi daanaka jàkkaarloo Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 bi amoon diggante Fass bi amoon barki démb diggante Guédiawaye ak Pikine ginnaaw gaañu yu Ama Baldé sil bu ndaw amee Gris Bordeaux nee na du toog mukk di xaar ndax ubbi nay buntam ci anniversaire bu mu mën a doon ak promoteur bu mu mën a doon mais da ngay seet loolu rek